أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد استفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من عجل خرباه. mbokk yi xam ne Asrar TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di amal contentement bu baax di delluwaat ak yéen seen chaîne bi nga xam ne mooy seenu xam ne Asrar TV di chaîne boo xamante ni nga ko faral di wax rek mayul jën dañuy jàngale nan la ñuy nappee jën. kon yéen ñi nga xamante ni yéen abonné délé wéy di abonné tey wéy di partage vidéo yi ndax xam-xam yoo xamante ni da nga doon dox fii ba Saloum wala fii ba Burkina Faso wala fii ba Mali paas fay sa xaalis ñu doon la koo jàngal waaye yow nag defoo loolu da nga abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy xam ne Asrar TV rek dina la jàngal mboolem xam-xam yoo xamante ni mënoon ngaa fay sa xaalis dox sa dàllu weñ ba Casamance te doo ko amee noonu. kon nag di leen abonné tey wéy di partage vidéo yi tey like vidéo yi tey bës j'aime bi loolu may waral nag ngeen ci am ñu ci am contentement ndax bu seen daal yéen ngeen di bëgg ñun tamit ñuy bëgg bu seen daal ngeen di like vidéo yi waaw di ko partage incha allah bu leen soxal képp koo nga xam ne rek mën na jëriñoo ci chaîne bi rek wax leen ko bu abonné incha allah mboolem fànn xam-xam incha allah dañ ko fi jàngale. gannaaw loolu dañuy jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñooy abonné te di ñu woo di wax secret yi nga xamante ñu ngi koy joxe ci YouTube bi ak secret yi nga xam ne ñu ngi leen koy jox ñu di ko jalbu di ci gis résultat waaye ngeen xam ne du ci ñun barke yàlla la ak barke alquran ndax xam-xam moom boo ko gëmee rek mu jëriñ la boo ko gëmul du la jëriñ alquran am na ful la boo xamante ni boo ko faalewul faalewu la boo ko faalee mu faale la lépp loo xamante ni incha allah yaa ngi koy ut ci wàllu mbirum àdduna moo xam xaalis la moo xam alal la moo xam bayre la moo xam yëkkatiku la moo xam kaaraange la lépp boo demee ci alquran fekk ko moom fekk ko ci moom incha allahu waaw ndax yàlla moo ne man maa jël lépp def ko ci biir alquran kon nag lépp loo nga xam ne bëgg ngeen ko rek ci seen dund génnul alquran xëy na nag nga xam ko wala nga ñàkk koo bañ a xam ndax xam-xam léeg-léeg la tasaaroo nii ba ku nekk di ci jëriñ wala ku ci nekk di ci tëgg ay xaati waaye lu jafe woon la da nga doon nekk ci daara jàng ba wàccee kaamil jàng ba bind ay kaamil te duñ la jàngal dara liñ la jàng mooy nooy moccee ak mustuwaay kese lañ lay jox waaye nag seen Cheikh dana wax naan àdduna buy dox da ngay dox ni sa jamono lu doxee moo waral na seen bi nga xam ne mooy seenu xam ne Asrar TV bu soñoon nag kenn du dem ci kenn naan ko defar ma nangam yéene toog seen kër incha allah di defar seen bopp yàlla di faj aajo yi. tey nag ñu ñëwaat ak yéen beneen secret boo xamante ni nit ñi dañuy woo dañu ci laaj lu bari boo moo tax nit ñi ñi ciy insister bu baax a baax muy ci wàllu mbirum jubóole waaw di doon xam-xam yoo xamante ne xam-xam yu yéeme la waaye bépp xam-xam boo xam ñu ngi koy jàngale ci YouTube bi wala di leen ko jox gratuite xam leen ni joxuñu ko pour yombal njaaloo wala pour ngeen di nopp nit ñi di leen foowee képp koo xam da nga ko def tamit di foowee ab jigéen wala di foowee ab góor wala ko këllëkëlee bu ëllëgee xamal ni yow ak yàlla da ngeen ko layoo waaw boo liggéey yàlla dana wéttoo yow ba nga xam ne yow ko si la bind de kon dee leen ko def ci farata waaw ñu bëri dañu doon woo suñu mbokk jigéen ñi surtout di wax dañu am ñi nga xam dañ leen a bëggante ñu bàyyi lu bëri dig leen ab takk ñu dem ba ci biir war leen ñoom ñoo tax nag incha allah ñu génnee xam-xam bi képp mën na ko def képp koo xamante da ngay bañ jigéen war la wala góor war la te ngeen tegante sart liggéeyal lii incha allah mu neex ko mu naqari ko incha allah dana la takk mu neex ko mu naqari ko moo xam papa ya bañ ndax léeg-léeg nga gis ñaan ñoo xam dañuy bëggante ba war a def seeni mariage ànd ga neex lool papa ji naan kii soose la kii joolaa la kii séeréel waaye boo liggéeyee lii incha allah képp ko xamante ni naroon ngaa bañ da nga nangu mu neex mu naqari kon tey ñu ngi ñëw ak yéen ci ismu bu garaaw wala ci secret bu garaaw di basmala ñu naan ko basmala jàpp 787 di secret boo xamante lépp luy ci ut ci àdduna incha allah mu ngi ci moom muy basmala waaw amul lu mënta def incha allah kon tey nag yow mi nga xamante dafa am ndaw say bëgganteel papam bañ wala yaayam bañ wala nga bëgg góor goo xam ne daf laa dig takk ba pare ngeen daj lu ne ngeen dund lu ne mu jékki-jékki bëgg laa war wan la ginnaaw wala mu indi tànk bukki nga bañ mu rëcc la ndax nit ku baax moom bu fekkee da ngay génn ak moom wala ko am diina am lislaam sañ ngaa ñaan seen diggante nag yàlla def ko waaye bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax naan ay gëmuñu ñaan ak yooyu képp ku leen gëmuñu ñaan boo duggee ci salle bi wala ci këram moo dàq sang bu ñëpp ba yooyu da ngeen ko bàyyi xel baax tey dem ci sëriñ si di ñaanlu tey génnee lu sarax waaw dee leen ñaan lu tey génnee lu sarax jamono ji ku bëri ñu daan sa kaw ku bëriwul ñu daan ci kaw bëri na loo xamante ni ñaan a koy mottali te ngeen moytu ñi nga xamante ne dañ naan dafa xaraam ak dugg yonent bi defu ko nangam alxuraan yàlla def ko fay wàccee pour mu ñuy jariñ gannaaw loolu nag na ngeen ko bàyyi xel bu baax yow mi nga xamante dafa am góor gooy bëgganteel wala jigéen jooy bëgganteel sa papa bañ wala waajur yi bañ naan kii joolaa la wala teguñu ko fenn ci loo xamante ni lislaam arrêté na ko wala lislaam tere na ko liggéeyal lii
bu fekkee jigéen moom moo bëgg góor takk ko wala góor moo bëgg jigéen takk jigéen liggéey lii kon bismillahi rahmaani rahim ngay bind waaye da nga yaatal miimu basmala gi yaatal asxeeru allahu gi rahim yi nga yaatal miim bi rahmaani nga yaatal miim bi yow mi nga xamante ni yow yaa bëgg yaay nekk ci asxeeru allahu bi asxeer gii mooy allahu asxeer gii yow yaa ci nekk ngi nii ki nga xam ne moom nga bëgg a takk wala ki nga xamante ni moom nga bëgg a nopp ci boppam moom ngay dugal fii ci mii ki fii dugal mooy ku jigéen ka nga bëgg a takk wala ku góor ka nga xam ne moom nga bëgg mu takk la ak ña bañ ñëpp boo amee ñoo xam ne dañoo bañ ci relation bi wala ñoo xam ne bëgguñu relation bi naan géewal ak soose wala duñ ko may dugal leen fii kon ki ngay njëkk a dugal mooy ki nga bëgg mu takk la moom ngay dugal ca kaw fii bu fekkee dafa am ñoo xam dañoo bañ nga dugal leen ci suuf yow mi nga xam ne yaa bëgg ñu takk la yaay nekk ci asxeeru allahu gii ngay dugg kon da nga koy bind ñetti yoon kon ma jaaraat ci mu gën a leer ndax léeg-léeg dañuy dugal ab secret boo xam nit ñi dañuy ñëw diñu laaj sëñ bi nan lañ koy defee te duñu am jot dañuy nekk ci yeneen mbir kon miimu basmala bii nii ci boppam miimi yi ngeen gis yëpp da ngeen ci dugal ki nga xamante moom nga bëgg mu takk la moom ngay dugal ci biir ak ña nga xam ne dañoo bañ bu fekkee am nañu bañ yow mi nga xam yaa bëgg ñu takk la yaay dugg ci asxeeru allahu yi soo paree moom ngay lem ba mu jekk insha allahu ñetti yoon nga koy bind nag nga lem ko ba mu jekk def ko téere boo xam téere ndigg nga dem ñu ëwal nga takk ko sa ndigg soo ko takkee sa ndigg nag ngay liggéey basmala 787 maanaam basmala ngay koy liggéey 787 waaye dafa am liggéey nag dafa am daf bu ak jal bu yooyu da ngeen ko war a xam ci li nga xamante ni moom mooy ci wàllu mbirum seet da ngeen ko ci wàllu mbirum liggéey ci wàllu mbirum jikkar dafa am daf ak jal ba dafa am booy dàq dafa am chiffre yooyu jiital booy xëcc dafa am yooyu jiital comme da nga bëgg ñu takk la nag yow da ngay jikkar li nga xamante ni moom mooy 7 bi ngay jëkkee teg ci 80 teg ci 700 bu fekkoon dafa da ngay dàq nag loo xam ne dafa war a ñëw moo xam danger la moo xam fay coolu kooku da ngay ñëw ci li nga xam ne moom mooy 700 bi ngay jëkk 80 teg ci 7 kon mën nga koy liggéey nga liggéey ko ñett fan insha allahu mag ñi nee ne bala téere bee tirim la nga bëgg ca kooku noonu dana la takk mu neex ko mën a xar yi kon nag lii li indiloon ci li nga xam ne moom mooy secret basmala ñaan ñoo xam ne dañoo bëggante seen waajur yi bañ wala ñaan ñoo xam ne dañoo bëggante ñu ne du fi amee boo ko liggéeyee lii mu neex la mu naqari boo ko takki sa ndigg bi insha allah fas koo ko sa ndigg bala téere bee tilim la nga bëgg mu neex mu naqari ko dana am insha allah kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu